Mbaye Sène Diakhaté, inspecteur du travail et de la sécurité sociale, représentant inspecteur régional du travail de Dakar. am dajale ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable ressources humaines yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee ay délégués du personnel ngir xamal leen lan mooy concept de genre. Concept de genre bi nga xamante ni tey jii dañ ko war a intégrer ci lépp luy politique en matière de gestion des ressources humaines, lépp luy politique en matière d'élaboration des conditions de travail. Donc tey solos ndaje bi nga xamante ni moom la ñu woote ci diirub ñetti fan loolu moo ko wundu pour que responsable ressources humaines yi ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi intervenir au niveau des entreprises pour que ñu jël la question de genre xam ne dañ ko instituer pour que vraiment ñu permettre lépp luy discrimination ci entreprise yi mën a jeex ci Sénégal comme ni ko suñu constitution waxe comme ni ko suñu code du travail waxe comme également ni ko convention collective yi waxe waaw effectivement je pense que jot nañ ko dégg ci discours yi tey ñu ngi xaar loolu am ay relais au niveau des entreprises am ay relais peut-être sax ci délégué du personnel yi ñu mën a accompagner inspection du travail ci mission bi nga xamante ni mi ngi koy doxal pour que vraiment la question genre ñu mën ko adopter ñu mën ko intégrer ci li nga xamante ni moom mooy suñu ay yëngu-yëngu ci wàllum contrôle li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu également entreprise yi ci ni ñuy créer richesse ci ni ñuy recruter également ci ni ñuy élaborer les conditions de travail dans les entreprises. waaw loolu je pense que le représentant du directeur général du travail et de la sécurité sociale wax na ci nee na genre moom boo koy dégg rek da nga koy contextualiser donc ñun Sénégal am nañu ñenn ñu bokk am nañu benn perception bu ñu am ci genre waaye toujours rek genre da nga koy jël ci contexte fa nga koy waxee maanaam dëkk ba nga koy waxee te ñun donc Sénégal bu ñuy wax ci genre mooy dañuy teg ci suuf lépp loo xamante ni ay discrimination la soit ñu jëmale ko ci jigéen ñi ñu jëmale ko ci xale yi ñu jëmale ko ci ñi nga xamante ni sax seen ay déplacement day jafe ñu leen di tuddee des personnes à mobilité réduite donc genre moom boo koy comprendre rek boo ci bañ a am jafe-jafe rek contextualiser ko kon ñun nag suñu dëkk xam nañu lan mooy suñu tradition par rapport ak genre lan mooy suñu tradition ak suñu différence par rapport ak yeneeni réew yi nga xamante ne ñoom aussi ci seeni contexte am na aussi ni ñuy déggee genre je pense que question boobu moom ñun noonu lañ koy déggee rek. Je m'appelle Martin Berg, je représente la coopération technique allemande, GIZ. Je suis responsable des composantes dans le programme Ensemble vers la réforme du travail, conduit ensemble avec le ministère du Travail. Nous accompagnons la GIZ, le ministère du Travail depuis 3 ans maintenant, dans la création de travail décent sur beaucoup de sujets, notamment dans la planification stratégique. Dans ce cadre ici de cette activité concrète, on a appuyé l'élaboration d'une stratégie de genre. Donc le ministère s'est doté d'une stratégie de genre en 2022 pour promouvoir l'égalité entre hommes et femmes au Sénégal en ce qui concerne le travail. Mais il y a aussi d'autres matières très concrètes où on accompagne le ministère et les inspections du travail dans l'organisation de ces procédures, qui concerne le contrôle du travail, par exemple, à travers la formation et le matériel. L'appui est surtout technique, à travers la formation personnelle de l'inspection du travail. C'est les inspecteurs et aussi le contrôleur du travail qu'on appuie à travers les différentes formations. Il y a une coopération, par exemple, avec l'OIT pour respecter les cadres, les conventions internationales ratifiées par le Sénégal. Et oui, ça concerne en principe les secteurs priorisés par le ministère du Travail. Mais aussi, il y a une composante dans notre programme qui vise spécifiquement les secteurs informels avec la création d'une mutuelle de santé pour l'artisanat.